mbokk yi lii du jàmm 48 heures moo des ci combat bi Siteu sëgg ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo mais lamb ji mbokk yi ndax dëppul est-ce que dóor mu daanu bi Modou Lo yoroon nekkul ne Siteu moom moo ko yor am na lu ma for ci wéewu béy mais dinaa ci gën a laaj borom xam-xam bii di Serigne Abdou Mazib muy kilifa di ñaan ko yàlla mbokk yi jëmm ju mën a seet mi ngi nii tey dama ñëw ngir seetloo ko lamb ji naka la lamb ji demee mbokk yi combat bi nag jàpp naa ne ko amul yenn mystique yi bul dem stade parce que dégg naa ne am na lu nar a xew ci dugg stade ba jëm ci supporters yi Serigne Abdou Mazib 48 heures moo des ci combat bi arbitre sifflé dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi ñu soog waxtaanee li xew. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ dégg ñi ngi nuyu Sénégal gépp di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. di wax ne bisimilah. tey du ma yàq émission bi du ma tàmbali ci wax ci làmb ji parce que ñu bëree bëri làmb ji la ñuy xaar li nga ciy wax tey fi ma lay njëkk a dugal mooy ci seet ban seet moo gën a gaaw ci may nit ki alal. ban seet moo gën a gaaw ci wane li nga xamante ni moom mooy liggéey bi nekk ci doomu aadama ban seet moo gën a gaaw ci wane ne nit ki lii muy dugg kat bu ci duggee mën na cee am problème wala day baax parce que dégg naa ne sëñ Abdou Mazib da nga garaaw ci seet yow sëtub sëñ Babacar Ndiaye cargaan nga sa maam ak sëñ Touba ñoo daan ànd sa maam bokkoon ci mag ña toppoon sëñ Touba bëri lu mu liggéeyal sëñ Touba sa maam bokkoon ci mag ñi gënoon ragal yàlla te dara ànd ak sëñ Bamba mais yow am na loo xamante ni liggéey nga ko mu nekk liggéey boo xamante ni tey mag ñu bëri jébul nañ ci yow ginnaaw yàlla sa maam la waaye yow it jëfe nga lu toll noonu sëñ bi ñu waxtaanee seet. di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maanaam alaaji dégg. seet moom ci lépp. nit ki ala kulli xaalin booy seq ak moom di jëflanteeg moom. da nga ko war a seetal te seet da nga ko war a mën lool ba war koo mën a xamal ci fan nga war a jaar pour ñaanal ko. képp koo xam ne dafa am gàllankoor ci wàllum wér-gu-yaram. képp koo xamante ne amam dafa dellu ginnaaw. ak képp koo xamante ne maanaam ay mbiram dafa jaxasoo. moo xam lu mu mën a doon boppam ubbu ci. incha allahu rabbi bu ñëwee ma wax ko ci boppam lu ko ëmb. seet gu wér péng gu leer naññi. goo xam ne boo ñëwee incha allahu rabbi dinañ la wax ci sa yaram wala ci sa wàllum avenir. ak ni nga xamante ne fa la say mbir jëm. ak la nga weesu lépp seet gi dina ko génn incha allahu rabbi. damay dégg ñu naan lii daan mbër du dem ca stade ba point boobu sax dama koy denc ba ca kanam dama la ci laaj sëñ bi dama dégg ñu ne xam-xamu càng nit ci wàllu alal da nga koo man nit ki umu lan moo gën a gaaw ci tijji ko ba mu am wërsëg. waaw nit ku umu moom xam nga umu moom mooy lépp. maanaam moo daj dëpp yi nit ku xasee umu rek mënta lijjanti lu sot ci àdduna. nit ki bu umoo. waaw buy bëgganteeg nit sax du ci am ni mu ko bëggee. nit bu xasee umu rek. ci côté bu bëgganteeg nit day am gàllankoor suy ut day am jafe-jafe bu dee ci côté liggéey suy sàkku liggéey sax du ko amee ni ko soobee kon maanaam bu ko nit xasee def rek kon tëju moom fa la tëju mën a yem waaye nag li koy dindi ci nit ki ba man koo suqaliwaat ay mbiram doxaat loolu lu yomb la te maanaam seet mën na koo génne ba xam ne nit ki dafa nga jox ko lu koy saafara ci loolu képp koo xamante jëflante nañ ci lu mel ne xeet yooyu incha allahu rabbi sa xol dana ci sedd ndax lépp lu aju lépp loo xamante dana ubbi nit am na fi te buñ ciy jëflanteeg yow sa xol dana ci sedd ndax danañ ko defee noonu waree wasalaamaaleykum waaw mu nekk loo xamante ni lu am solo la nekk lu yéeme sëñ bi buñ ñee kaaraange xel yëpp dem ci sa jëmm ji dégg naa nit ki mën na aaru ba mel ne wokkuk lam xam nga lam kenn mënu koo xoos dégg naa kaaraange nit mën na toll foofu. waaw ba ci okkuk lam googu nga tudd loolu am na kaaraange goo xam ne noonu la tudd. maanaam kaaraange mooy lépp. nit ki bu amee bayre te amul kaaraange. mooy daa sarxe boppam. nit ki buy dox. ci lu mu mën a dox ci àdduna. moo xam commerçant la njaayam lu mu dox. tam jàpp ne maanaam mi ngi dox waaye bu amul kaaraange te deful lenn loo xam ne mi ngi koy aar. mën naa ne mi ngi sarxe boppam. ndax lépp loo gis ci àdduna dafa am lu koy aar kër day am buntu kër damay buntu kër day am caabi li lay aar bi nga xamante ne lépp loo xam ne fëxee na feneen ñëw ci yow mën a delluwaat fa mu jóge woon wala du yegsi kon loolu kaaraange gu wér moo ko mën kaaraange des na ko def ci sëy ba kenn du ci mën dara kaaraange des na ko def ci yaram ba képp koo xam ne jéemal na lu toll na tarfatal ay ne du yegsi kon kaaraange nit ki da ko war a am ba nga xamante ne lépp lu waay nas ak fa mu ko mën a nasee bu yegsee loolu mën koo retourner mu dellu fa mu jógee loolu nag weesu ut gàllaaj gu wér goo xam da nga koy sangoo goo xam da nga koy naan goo xam ne da nga koy takk kon kaaraange mënta ñàkk ci doomu adama bi te képp koo xam ne ndaw nga ngay uti war nga am kaaraange waaw ndaw dafa war a am kaaraange mais sëñ bi tey dama bëgg ñu waxtaanee bëggante parce que da ngay gis des fois relation yoo xamante ni ku jigéen ki mooy bëgg
ku góor ki du bëgg wala ku góor ki mooy bëgg ku jigéen ki du bëgg kon foofu jàpp naa ne nopp am na fa place boole lan moo gën a gaaw ci boole ay xol ñu bëggante. waa nopp moom mooy lépp. ñaari nit ñoo xamante ne suñu borom. dogalut seen bëggante. wala ñu nga xamante ne kenn ki bëggoon na ba ci yàgg moo am jafe-jafe. moo am lu ko ci naqari lool. incha allahu rabbi danaa ko liggéeyee ci sama aliway xànjar gii. aliway xànjar gii. képp ku ma ci liggéeyal nopp. incha allahu rabbi nu mu gën a gaawee ñi seen diggante di ngeen mel ne mburu ak suukar. dinaa ko liggéey ci fas gii tamit. waaw ci dama koy liggéey ci yoon yu bari. incha allahu rabbi képp koo xam ne jëflante nañ ci man ak yow. ma la koy liggéeyal. yàkki nga nekkal ak bu yàlla dogal ñu jëflante. wallahi alazim di ngeen mel ne mburu ak suukar diggante bi dina neex lool. te maanaam bëggante gu yéeme. maanaam nopp gu yéeme ku ko bëgg incha allahu rabbi boo ñëwee ñu jëflante ci suñu borom dañ def tawfeex ndax maanaam mën naa ne jafewut. waaw jafewut. pour nit ak nit bëggante. waaw lu yomb la. lu yomb la mën naa ne moom lañ jàngee xam-xam. ndax yàgg nañ ko def ba ñu nekk ci daara ja kon lu ñu yomb la lool. képp ku ñëw ci ñun incha allahu rabbi di ko sàkku ci ñun di nga ko amee ca na nga ko bëggee. waaw. Cheikh Massib ana jaarub cosaan bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey mu nekk jaaro boo xamante ni gis naa ne ñu bëree bëri ay kilifa dañ koy faral di takk lu mu jariñ ak jaaro bi naka lay taxawoo doomu aadama bi. jaaro bi de xam-xam képp la. ak luñ gëstu ba mu leer ñu nañ ñu koy defal ku nekk. te li ma ci dala wax ba léegi ni moom laa ci wax. képp koo xam ne sama jaaro bii may liggéey. liggéeyal naa la ko. ren ba ren déwiti. gisoo ci benn avancement. wallahi lazim boo ñëwee ne ma ana indiwaat jaaro bi. ma delluwaat la sab xaalis. képp koo xamante ne nam mu ta jariñu. wallahi alazim ñaanuma yàlla suñ dogal suñ diggante ñu séq ak xamante ba ñaan di ci am. ci ñaan képp koo xamante ne suñu borom dogal na ñu xamante. fajuk aajo gu wér laa ci namm. te say mbir baaxee ci man laa ci namm ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. ndax li ñuy liggéey dañ koo xam te dañ koo gëstu te maam def nañ ci lu ne. ci xam-xam utee nañ ko fu ne. ba wóolu lu ñuy joxe bu baax. képp koo xamante ne jokkoo nañ ci jaaro bii. incha allahu rabbi suñu borom dana def ubbeeku gu wér ci yow te di nga am kaaraange ndax jaaro bi doxul ci ubbeeku ak bayre képp di nga am kaaraange di nga ubbeeku. waaw. di nga am kaaraange te di nga ubbeeku sëñ bi bëgg naa ñu waxtaanee leen loo xamante ni lu am solo la ci doomu aadama muy mbirum papier ak ay kayit yooyu tamit gis naa nga ci taxaw surtout sa taalibe yi nekk bitim réew yaa ngi leen taxaw ci wàllum papier ak ñi bëgg visa ak ñi bëgg a tukki nii gis naa ne secret bi nga ci yor tamit ndax tur yàlla li nga koy liggéey tamit bëri na trop. waaw wàllum këyit nag ak wàllum maanaam lépp luy nuroog wàllum tukki. suñu borom ñi ngi ciy defa tax ak papier bu mu mën a doon. ndax loolu moom xam-xam la te wér na. te liñ ci xam tamit rafet na ci ba nga xamante ni ñi ngi ciy jëflanteel ñi ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax. képp koo xamante ne. nekk nga fa bitim réew. di déposer li ñu naan këyit pour dellusiwaat sa njaboot wala noo ko sàkkoo. incha allahu rabbi suñ ci déggoowee. ma liggéey la loo xam ne boo déposé la nga déposé da nga ko amee na nga ko bëggee. ci kattanu yàlla ak mbaaxam. ndax lu nu xam la. te loo xamante ne maanaam dañoo xam yoon wañ koy jaar. ba tax na képp koo xam ne ñu ngi ciy jëflante ak moom. mi ngi ciy gis résultat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. ndax ñaan moom. maanaam ragal ci yàllaa ci am solo. te ñi ngi ci bu wér. képp koo xam ne ñi ngi séq ak yow ci wàllum yow ñaan ci suñu diggante. dinañ ko rafetal te dinañ ko jàpp. te dinañ ci liggéey loo xamante ne. mooy waral na nga koy maanaam suñu borom dana ci def tawféex. ndax nit ki moom da nga koy yéene. la nga koy ñaanal da nga koy yéene te da nga ko war a sonnal. te li ñuy ñaan dañ koy yéene ba pare sonnal ko. defee ko nam waree. moo tax ñu ciy am résultat bu nekk. di ci am fu nekk képp kuñ ciy jëflanteel suñu borom di ci def tawféex. ñu koy amee nañ ko bëggee. sëñ Abdou Massib numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot sëñ bi ñu waxtaanee lu am solo loo xamante ni jàpp naa ne jamono ji dara gën koo ab solo te da nga koy liggéey riyaada ak dugg xalwa. waaw riyaada ak dugg xalwa moom. aajo junni toll bu ne buñ ci yegsee danañ ko wax ko nit ki ne ko loolu moo koy saafara ndax aajo junne ak nes koy ñaanee képp koo xam ne ñi ngi jëflanteeg yow say mbir nam tollee kem na yittee ja toll kem noonu lañ cee liggéeyee bu sa liggéey laajee riyaada wala dugg xalwa incha allahu rabbi danañ la ko wax ñu jëflante ca loolo suñ borom defal ñu ci tawfeex ñu amee ko nañ ko bëggee waaw. Cheikh Massib nan nga jàngatee actuellement Sénégal ak làmb ji ñii ne moo doy daan ñii ne Siteu mooy daan tey bu fekkoon am nga loo ciy wax lan nga ciy leeral Sénégalais ñoo xam. dara nag duma ko ci wax.
di alerter bépp sëriñ boo xamante ne am nga dara ci suñ borom te yaa ngi ñaan yàlla na nga maytu di wax ci làmb ndax loo xamante ne ñaari nit ñu dëkk Sénégal la ko séq duy guinéen duy malien nañ ci gàttal suñuy wax te wax ci lu rafet diwoy daan te sax bis bu sekk nga gis koo xam ne la muy wax dara du ci am nañ maytu di wax loolu te ragal ci yàlla xulil xaq walaw kaana murran nit ku ne daa war a wax loo xamante ni du ko wér même bu la wéree man bu ma xoolee làmb ji ba gis ne diwoy daan war naa caa mën a noppi ndax yitteelut ku nekk ku mën na gañe man du ma wax ci làmb xeet yooyu ku ma ciy xaar ku ne doo ma ci gis ndax du ma ci wax te képp koo xam ne yaa ngi ciy wax muy sëriñ boo mën a doon yaa ngi wàcc si ànd ndax loolu taxul ñu sàkku ci yow ñaan nit ki am jafe-jafe ñëw ci yow la ñuy sàkkoo ci yow wala mbër ma ñëw ci yow di sàkkoo ci yow daan wala la mu sàkku ci yow nga defal ko ci sutura waaye taxaw fii naan maay def lii loolu amul sutura te gënut nañ delloo si wat xel yi loolu daal làmb ji lu ma ci wax waaye amul lenn lu may wax ci làmb ji nii waaw. amul lenn lu wax ci làmb ji mais sëñ bi nan ngay wax ci ñiy sëy tey am problème mu des fois néew kàttan parce que loolu tamit jàngoro la gis naa nga koy faj ba mu wér gis naa tamit nga ci saafara gis naa sax nga yor ci ay pommades yoo xamante ni day développer awra doomu aadama. waaw wàllum maanaam néew kàttan képp koo xam ne jëflante nañ ci. wallahi alazim laa te li ma ciy joxe bu ma la ko joxee. bis bi ma la koy joxee nga ci gisee résultat gu wér nag ndax lu xam na lu wér a wér te def naa jëflante naa ci ku nekk da dina mëneewuñ cee wax comme ni ci nit ñi di waxee waaye daal lu ñu mën la lool te xam nañ ko bu baax képp koo xamante ne xam nañ sa tawat moo xam nga ñëw ñu seetal la ba yegg ca moo xam nga ñëw waxal ñu ko sa bopp incha allahu rabbi dinañ la ci jox lu wér loo xamante ne bis bi nga koy jëfandikoo nga ci gis résultat incha allahu rabbi sëñ Masib waxtaan li ñu koy jeexalee mooy sarax yan sarax moo gën ci nit ki ak sarax lu mu mën a def ci doomu aadama sarax moom du def lu dul dafon ak jalbu sarax lu dul jeñ ak indi sarax mooy fekk loo xamante ne yembutoon mu yembal ko ba ci làmb jii ma doon waxee léegi ne maanaam sarax mën naa dem ba dernier moment nit saraxe ab gura képp mu soppi làmb ji kon nag maanaam ëpp na di ci wax maanaam ab gura képp mën naa soppi làmb jépp nag ku wedd li may wax na taxaw ne lii nga wax amut kon loo xam ne sarax moo koy dafon moo koy jalbu kon loo xam ne sarax da koy dindi di ko indi kon kooku ëpp na doomu aadama bi mu des semaine wala mu des ñaari fan mu bi ci gémminam naan diwee daan nan maytantu ko loolu surtout ñuy ñaan yàlla nga ne ab sëriñ nga toog di wax ci làmb joo xamante ne des na ay ayubis nañ may tëtu ko noonu sarax moom li mën a def dafa bari sarax waroon nañ laa mën a dàq ci bërëb sarax mën a tax ba duñ la dàq sarax war naa mën a tax ba duñ la jël ci bërëb nga saraxe ñu jël la ci loolu sarax war ngaa mën a dem ci ambassade di ñaan visa sarax tax benn sarax bu yomb tax ñu may la visa sarax mën naa tax ñu dig la fase ne boo ñëwee ci kër gi ma fase la nga saraxe dara mu dindi ko kon sarax li muy dindeek li muy indi maanaam sarax rek ku mën waaye nag lan moo am solo nga xam sarax bi nga war a saraxe loolu képp ci am solo te loolu ab secret te képp ku xam dana ko mën a def waaye ku ko xamut tamit day wax lu ko neex rek te xam-xam lu wér la nañ sellalaat jikko yi sellalaat xam-xam bi sellalaat ñaan gi ba ñëpp mën cee jëriñu waaw. lu am solo la mbokk yi numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci war dana ko jot ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV. waaw di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah di ñaan yàlla na Sénégal jàmm yàgg fi lool. di ñaanal maanaam ñii nekk ci bopp réew mi suñu borom may leen tawféex ak sutura. may leen lu ñu yoree Sénégal ba liñ leen di sàkkoo suñu borom. yeggale liggéey bi ba ñëpp gis ci seen njëriñ ndax njëriñ gi moom la ñëpp di sàkku maanaam xiiroo beeg ŋaayoo beeg lépp lu mën a xew boo leen ma joxee Sénégal ma liggéey ko képp ngay waxaat kon nañ leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëñ Abdou Masib la ñu fekk si woon tey doon def ak moom waxtaan di leeral li nga xamante ni mooy xam-xam muy borom baatin di kilifa di jaamukatu yàlla mbokk yi di sëtub sëñ Babacar Ndiaye Thiargane dégg ngeen leeral yi mu leeral jëmale ko ci li xew ci Sénégal rawatina li nga xamante ni moom mooy lamb ji ay ca numéro yaa nga noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot yéen ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah